dafa am man lu ma seetlu ne nangu la nit ñi defatu dañoo war a seet ñi war a wax ñuy wax ak nit ñi ñu nangul leen li nga xam ne moom lañ war a wax fi mu nag dañuy wax lii ba pare nga seet yow li la arrangé loolu day manquil doole mbooloo mi day manquil doole sa xol bi ñaareel ba tege ci wirde nit ñi defatuñ ko man fii may wax ak yow dama doon def fukki junne ak ñaar chaque jour salaatul fatiha nanguwuma woon sax wékk sama kurus gi soog a tëdd dama daan wirde rek bu kurus gi daanu su ma xëyee balaa maa def dara sama kurus gi lay jëkk a ngëb kon wirde la Ibou Diouf waxoon ne jàpp leen seen kurus tey wirde bu leen dengaayoo lu ñu leen waxee na leen neex ngir Seydi Barham jàpp kurus nag am na ndax fi ne gis naa ñu jënd kurus 500000 gis naa ñu jënd kurus 100000 gis ñu jënd kurus 40000 man sax maa ngi kurus ak 40000 waaye am kurus ak 100000 francs te mënoo ci wirde sans salaatul fatiha jënd kurus guy jar 100 francs te wirde ci 100 salaatul fatiha ko gën mais loola nga xam ne moo daan taal xol yi dañu jubbanti parce que wal haadi ila siratikal mustaqimi googu ci salaatul fatiha moom la nit ñi waxatut moo tax fi ne yu bëri ñi da ci dugg te fekk du noonu waaye képp ku koy jàng rek wal haadi googu daf lay jubal moo tax normalement li ñu war a def mooy ñu jàppaat kurus yi comme nañu ko Ibou Diouf waxee woon jàpp leen seen kurus jàpp kurus nag am na tey wirde ji nag moo amatul li ñu ko xañ nag waa jaa ngi nii waa ji ñu wax portable moo indi yoo xam ne nit ñi mënatuñoo wird fi ne koo gis mi ngi dugg ci biir portable yi te lam cay jëlee du lu koy may xaal moo tax léeg-léeg nit wax la xam-xam yoo xam ne yow mi màndi tuuti yàlla da nga yëg ne maanaa kii fay wax ci lu mu xamut da nga gis sax da nga am conférence yi sax léeg-léeg nga gis ci kuy wax ci lu mu xamut te benn ci kii bi la dugg rek gis ñu waxtaanee ko mu jël ko commencé ci waxtaan après te fekk maanaam li mooy wax xamut ci dara waaye li nga xam ne maanaam dangaa wirde ba xaal jox la ko wala dangaa wirde wala dangaa jub ba sëriñ gërëm la jox la ko loola day dund du dee mukk kon nag delluwaat ci yaru koosi ba ñu delluwaat ci wirde wa et puis tey jàng téere bàyyi si karkat yu bëri nekkatuñ ci sikar si moo tax fi ne mag ñu bëri mënatuñoo dem daayira ndax waa ji ni mooy tuddee yàlla ma ngi cay yàq ay baat bu boobaa dégg tuddatuloo yàlla leneen ngay wax te loola du may xaal su ko defee sikar soosu nañ ko seetaat yi nga xam ne ay wëy la boo ko seetee ci pay bi ñetti wëy yi duñ dee wëy Ibou Diouf yi du dee yu olof yi nag laay wax Modou Diaw wëyam du dee faasi salaamun borom xam-xama ko tëgg maam Abdoulaye yaay sunu gaal ki ko tëgg ni mu ko tëggee gis nga ñeenti wëy yii du dee wëy yu bari nag
fi mu ne ki ko wéyoon sax mokkalatu ko ndax bu subaa mu jàmb ci lii bu subaa mu jàmb ci mos nañ koo def wuyu daam géey yu ma xam ñu ma woo ci si karkat yi ne leen yéen a ngi tooñ waa ji de wéyam wi fi ne xooj ngeen ko kooj ba wéy original amatu bàyyi leen li ngeen di def heureusement fan yooyu rek la gàmmu Tayba Barham Diop moo yore woon barnaamit ba keroog oustaz Dame Gueye ndeke ni ma ko gisee affaire bi xaw na ko diis moom itam man nag ba mu koy taalif lum ci taalifaan man la koy jox ma yot ko gune sanc yi ñu da ko jàng booba bu ma ñëwee Kaffrine këram lay dal moo tax wéy wi ku ci yàq dara bu ma ko mokkalu dinaa xam ne lii bokku ci man la yéen a ngi tooñ oustaz Dame ndax fi ne dugal ngeen ci lum ci dugalutoon ndeke ñoo bokk benn communiqué bañ demee Taïba Niassène rek mu bindu ci kii boobu Barham Diop di joxe ku bëgg a jël kàddu pour def discours mooy ci gàmmooy Taïba yu jàkka ya booba yàgg na daal gàmmooy Taïba yu jàkka bi mu ko defee mu jël kàddu mu ne man maa ngi tudd oustaz Ahmad Gueye maa ngi dëkk Kaffrine deexaguma sama wéy yu ma taalif fi ne dañ ko yàq te wéy yu ba ma ko wéyee ba pare damaa dem ci alaaji Abdoulaye wax ko ne ko dama taalif oyo mu ne ma toogal nga wéy ko ci ma dégg ma wéy ko mu may ma ci ndigal ma dem wéyal wax ko imam Assane mu may ma ci ndigal ma dem wéyal ko Barham Diop mu may ma ci ndigal ma xam ci ñetti ndigal wéy bi nag fi ne yàq nañ ko ba fi ne buñ ko wéyee yow dara jarul déglu ñooñu nag laa bëgg ñu bàyyi fekk bi mu ñooy oote dañu ne ki wéy maam alaaji Abdoulaye yaay sunu gaal léegi na ñëw jël kaddu ki wéy maam alaaji Abdoulaye yaay sunu gaal na ñëw jël kaddu fekk xam na ku ko wéy léegi ci gaañi adressé ko boppam da def ko ay cassette ndax dafa sensé son bi sensé xaat kaay na dugal ci ay bagaasam de adressé ci boppam def ko ay cassette de ko jaay booba cassette ay doxoon ko waaxu ñëw taxaw xam keneen ko ci wéykat yi moom itam comme wéyoon na ko fi mu ñëw taxaw bi oustaz Dame jógee nag wax loolu ma seen leen ñu rocceeku ndànk bande yooyu keroog lañ ko gëj a jaay kon wéykat yi am na ci ñoo xam ne maanaa dégg nga maam toog ba dégg nga maam xol bi ñor génneel la wax boobu doo tuddee waaye su fekkente ne maanaa yaa toog rek maanaa dégg nga maam pour bës wala kii nangam te gune yi fi na laa joo kenn xamul lan la loolu fi ne dafa bari nga gis fi ne kuy wëy woo xam ne wii maanaa dégg nga maam maanaa ku xewle rek mu bàkk la nga jox ko dara mu def ci poosam wëy woowu bindut ko fenn bu subaa kenn du ko mën a wëy moom dootu ko mën a wëy parce que ki xewle la bëggoon am bës ci place bi wala am ci xaalis bi wëyut bàyyi wëy kii boo gisee am na ku ñuy wax Ibrahima Ndaw muy def ci sikar ci pay bi Ibrahima moomu fi mu gañee gaañu bëri mooy maanaam wëy bàyyi da koy wëy normalement te lépp lu mooy def ci wëy bàyyi la koy def moo tax nag mu tiim ñëpp ñi ko faree suuf ñëpp nañ seetaat seen bopp loolu daal maa ngi koy dégle pour ñu ànd ak yar ak teggiin futteeku xaat dégg ndigal ñaareel ba tegee ca ni ñooy maddi sikar yi léegi ñu seetaat ko ba nga xam ne yàlla rek kay tax nii daal yaakaar naa suñ ca dellu xaatoo jàppaat kursi de wirda maa ngi yaakaar ne insha allah wal haadi ila siratikal mustaqima googu ñun ñëpp danañ jaar foofu waaye nag ñàkkaa wirda ne ci tiktok bi ne ci nangam xaw ma sax man tur yooyu sax man mënuma ko man sax mënuma leen waaye daal damaa gis ne koo gis ci loolu rek la nekk xam na aarif yoo xam ne am na taalib yoo xam ne am na tijaan yoo xam ne wirdaatuñ ñeneen ñi nga xam nag duñ ci loolu man bokk waxuma leen ñoom waaye ñun ñi nga xam ne ci ñun la ñooñu nañ demaat jël kursi wirdaat lii daal bu ñu ko defee dina am solo te ñun ñëpp ñu dem bindu ji ansaaru diin organisation yu bari tas nañ dangay fonk sa bos mais ansaar dir bi bàyyi bind ci loxoom
sëriñ Aliou toog Baye Mbaye toog Baye Baye Cheikh Omar Touré toog Baye Ousmane Ndiaye toog Baye kii Ibra Falline toog Baye ne nii laa bëgg ngeen def dëkk bu nekk nañ tëralee nii li ci tënku buñ de téeméer boo limee doo am ñaar fukk kii bi moom du dee li Baye bëgg dana mosa am waaye ku ci tënku loo sampitam loola dana fi jógee li Baye samp des fi parce que Baye duy samp muy dee nañ dem bokk ci ansaaru diin te ñi ko amee jàngaat ko bu baax teg ko ci yoon suñ ko defee rek dara du yàqu ñi ngi ñaanal nag taalibe yépp rawatina xalifa bi liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci àddina bi ak oyofam gi oyofam googu nag damay wax toujours ne jarut koy sa sëriñ taalibe bu ko topp yow doo seer sëriñ bu oyofee ni Seex Maahi soo ko xottilee ay yére mu ne doy na soo ko bëgg a jox xaalis mu jox la soo ko bëgg nuyu xormaal ko sax danga maam sukk sa benn tàng wala nga kii mu ne la déré toog kay toog fii jarut koom yooyu sëriñ su bëri na am nañu mel noonu waaye yéen ñun taalibe yi topp ñooñu seen jarut ko yooyu buñ ko toppee ñun duñ seer bëgg koo jox xaalis mu de la jox far nga ba bëgg koo xotti yére mu ne la kii nga bëgg a toog ci suuf mu ne la jógal toog ci kaw maanaam jarut ko seen jarut ko yooyu buñ ko toppee duñ seer ñun kon nag képp ko xam ne bëgg nga am valeur seer comme or wala comme jamaa maanaam dégg nga maam sëriñ si seen jarut ko yooyu bu ko topp loo am jox leen ko suñ la xooxee dawal suñ la tere bàyyil wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu